signalé diko talal diko talal mbolo mi yépp rek ñu xam né Babacar ci cadre ñeu ziaré la ñëwé comme ñu ko def ci yenen courel rek dafa ñëw ziaré ci ñëw fi pour politique mais dafa ñëw pour ziaré ci donc aspect bop tam aussi tam nañ ko baye xel bu ko défé ci guddu kat rek diko remercier ci tant ki nga xamné mom la ñëw and ak délégation bi nga xamné vraiment première action ci mu ngi fi Adama Diawar mu fi en tant que des adjoints au maire donc di ñaan yalla ni ma ko waxé légui rek liggéey bi nga xamné mom lañ ko dénk ci Thiès dañu yaakaar ko ci mom parce que japp nañ né Thiès dañu am habitude di wax né c'est une ville rebelle c'est une ville rebelle mais rebelle bi na buñ ko téwé ci ville c'est parce que Thiès dañ ko considéré wu da fi nek ni japp na né quand même buñ amé ben philosophie bu bess bo xamné ak ay ndaw yu bess yo xamné taxaw nañ pour liggéey Thiès japp na Thiès waye pour ñu mëna japp yalla nako yalla def japp na né def aussi buñ ci jappé ñun ñëpp rek en tant que des citoyens de Thiès inshallah dëkk bi niñ bëgg mu mel yalla dina ko def yalla nako yalla def ñu ñëw tay bu jamm ci ñom do ko li laaj ci tam da no am dembam awali di ñëw ah la nga xamé woni tamit mu takam ci ko moy yalla dogalé mu bëgg soob ci lu melni mu xalaat ci nga xamné fi la tambalé won jang mu ñëw saafanté ak ay sëriñam sak ci ñom ñaan waye yëmu ci loolu sax am na ñu fekk na leen ba seen kër waxtaan ak ñom diglu leen laaj ñom ay conseil jëfé ko ba yalla may ko li yalla ko yalla gëna jappalé yalla ko yalla gëna jappalé ah su ko defé li mbékté la ci ñun ndax man na ni dañu jien garat mo sax ñukoy suuxé ba yalla dugal mo tambalé sekk ci misal ci mbax gën ko den yaré mu war ko feñal loolu la yalla nangoni yalla yalla gëna nangu ba lu upp li gëna ñëw ba yalla man na ndax yalla mo ni ñaan li mo nangul le ñaan li mo nangul le kon ñaanal nañ yalla yalla jappalako ba mu yekti fi ñu ko ñaanal yalla gën ko jox lu gëna kawé li amna lu ko wara waxal neena ci gën ci kuré dénk moy ci am xam xam woor ci am xam xam ba far ci lan koy dénk ba far na woor ci nam koy doxal loolu mëna ci alcorane la loolu su la ci yalla dimbele ba nga am lo len lo beug ba jot ko dal ko doxale nonu mu bekke lol inshallah non lay dox kon bu ñewé fi tay yalla dogal mu am election jappale ko ci mu am ci ndam mu dess wat ci ñun lolou kolere la te sun borom wax na ngeen matal kolere ndax kolal lu laaj ëlëk la wa a'udhu billahi inna al-ahda kana mas'ula ñi ngeen sékkal ci ay wax ak ci jëfin bu leen wor ndax bo wor bo leen woré Allah jël la ko laaj bu wa ngi kon mom alhamdullilah lam waxante wat ak ñun ci walu jaar ci yooni bu wut ñuko ci gungé ma nga ci ba tay ji fal gu nek li jangal ñun ci diine moy ak fal laata mo nek teranga ab yenn la kon mom yegne ni yakana ni yegne ni biyan ndax deg nañ ko ci cadeau yal nako yalla oyefal yeen bi ben element bi moy man njubuk Babacar ci takawuma ci na xamna ni jang nako te it amna lu ci doon defena fiñ tok fi mbolam fiñu tok mag waji ñofi gëna xam Babacar Mustapha Diop me di sen tawum nek sax ñu ñoko jëk xam ñoko gëna xam donc kon xamna ni mom xamna ko bax xamna ni lélé ma dégg fu gaay wax ben affaire ñu Babacar dafa dëgg mëna lool mom mën na am da ngeen xamul fu mu jégué mais ñun xam nañ fan la jégué yag na ko suivre Babacar mus na ñu fi ci bureau bi fekk ma ci kaw ni ma damay dem PS xamna ñu PS dans 2000 fi ci lycée Malissi ci meneur de grève la bokkon PS daan ñu dem quelque temps mu ñu demay dem PS man ko yow lañu wuti PS PS ngi xex ko fi ba mu daanu ngay dem PS mu ni ma demay dem PS parce que ñom am nañ école de parti dama bëgg jang politique
fi la ma fekk ci bureau bi lo yag na re mën na ñu ñaar rek ñoo fa nekkon donc pour dire kon mu yag na am vision ci dem benen bi nga xamni nak mom la japp ni mo ci ëpp solo moy day wax toujours ni doomi bilal la bilal c'est une option bu reuy bo xamni ñun suñ ko déggé dañuy xalaat suñu way juri fi nekkon ko Sadio Malick Ndiaye Sadio Babacar Gueye Sadio Aliou Diouf ak yeneen morom yu nekkon fi Oustaz Mahir mo xam ben théorie bo xamni dañu sante borom bi subhanahu wa ta'ala dañ wax ni dekk bi ni système éducatif bi teudé jaarul yoon muni ñaari liñ parallèle la ñi dañoo jang diiné xamuñu dara ci lak réew mi ak réew mi doxé ñi jang lak réew mi ak lak officiel bu réew mi ak ni réew di doxé ci janguñu diiné ñu nek ñaari liñ parallèle ñu ne ci réew mi duñu dajé mok mu japp ñu lolu jaadul war nañu indi ben système éducatif bo xamni nit ki day jang lak réew mi ñu wax ci réew mi jang politique bi jang diiné ji ndax lolu mo yob réew mi ci kanam lolu mo fi indi bilal c'est la première école franco-arabe de ce genre dans ce pays là da nga dégg école franco-arabe même yeur fallo ki école papam il fait partie des de la première promotion du collège franco-arabe bi nek Dakar mais koku école normale lawon du won école franco-arabe bi école normale ni ko doon français école franco-arabe mais ci arabe ñu wax darul muallimin école normale won ay jangale ka daan former pendant 3 ans yob lañ dem Tunisie def formation pédagogique ñu dugg école li jangale c'est pas une école comme ça mais mom dafa japp ñu ki dafa wara jang lool mo indi école bi japp ñu nit ñi dañu wara jang lak wi jang système politique bi jang diiné ji ndax japp nañu nit mënta ji dem rew ci amu gëmul diiné diiné ji l'islam kula jox lim fi wax leg kep kul ñu fi sante nga def ci dooni ayna allah bu ñu joxe responsabilité bu la kenn gisul nga ni ayna allah numay def ak yalla su guddé nga wax la waji waxon innal ladhi khalaqa adh-dhalama yarani dama bëgg joxo suñu lendem gi def ñaxum waaw ki bind lendem gi mom est ce que gisuma koku mo meuna def mo meuna jubal su fi la kana lolu bayiko xel kon bilal effectivement du nodd mais ay valeur la ay repère la ay doxalin la ci moy fexé ba yenu li xéet ñu bëgg ñu yenuko yeureum ñep jubal def yakana lool moy sens bi def ñu lool lañ lay ñaan yalla na lool nga bayiko xel japp ni bilal mom ñuko fi indi won ñuko fi yitabaxon lool mo neewon seen yene japp ni rew mi ke ñukoy yenu ëlëk moy ño xamni dañu am yarub diiné du won la ko arab de am yarub diiné waye tam xew mo da suma leen gisee yeen suma la gisee Babacar nga dem nga genn philosophie ma gis ma paté muy ingénieur ma gis mom Mohamed Gueye muy statisticien doctorat ak yeen ñu bëré bëré ñom Mamoudou tout ce bon monde là mais je me suis dit alhamdullah ñom de sen mission réussir nañ ko est ce que ñun on va réussir cette mission loolu kenn ku ne ci yeen ci ñi jëgé Bilal ak ñu melni yeen war ngeen koy bayyi xel xamni ñi do tabaxone école bi dañu bëggon tabax ay citoyens yo xamanteni ñu yewu lañu ñu jub lañu ño xamanteni kenn du leen gis fuy tax su ko defé yalla na yalla jappalé ci lool yalla na yalla tracer mustaqim yalla na yalla oyofal yeen bi en tout cas loolu dal bëggon nañ ko wax japp ni ñun mom fi ñi fi joggi ñi fi ñew ak bari fi ñun jappal nañ fu ko ne politique té ibader tia té mustapha nias té wad té macky sall on a reçu ici ñu ñu reçu nañ mais ñun lañ doon wut moy kenn ko ne bo ñew lan lay jox moy lan nga mëna defal xéet wi ak diiné ji mu jëm ci kanam loolu lañu xol amul benen amul lan luñu sakku ñu len sakku ñu ben poste ku ñu jappal ñu xol lan nga ma defal xéet wi wala ñu ñu un mouvement islamique au service de la nation un mouvement islamique au service de la société ñu lool moy suñu bak luñ ci jublu ridallahi subhanahu wa ta'ala bu ëllëgé nga dajé ak sa borom am nga am ngeeruma lool moy li nga dañalé préféré yi ñaan yalla yalla jappalé dal bëggoon nañ ko ci wax ñaanal ñepp di sakku borom bi subhanahu wa ta'ala defal leen tawfiq assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh